bokk yi julli ci gannaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp di balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal suñu diggante ak moom te dox ci suñu diggante ak suñuy moroomi jaam seeni fàttalante tey fàttalante la waaye it dànkaafu la yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa dakkir innama anta mudakkir ba mu ko waxee ak yonent bi ba léegi képp koo xam ne am nañu ci moom yaakaar ñenn ñi wóolu ko ñenn ñi doyloo ko sañu tut a gis lu jëm si ci doomu aadama yi di raam te bu jógee taxaw lu mu romb mën koo faagaagal ba noppi mu war ca ne miig noppi ca moo tax tey tomb bi ñu fàttalante mooy ne ayu bis yi yépp moom la ñuy waxtaane ci réew mi néew na waxukaay gooy déglu te déggoo ñu wax lu ca jëm ba ca dëkk mooy ni ma ko junjee léegi lu ci bare bare beesut waaye li ciy nuru lu bees mooy te ak léewtoo bi yàgg am diggante dëgg ak caaxaan lu ci bari day dem ba yàgg mu génn ci geneen anam galgale neneen léewtooye neneen moo tax nit ñëpp maase nañ xam ne caaxaan jóge na ca kaw di xaweeku jëm suuf daanu rek lay mujj def ndax li ko waral mooy loo xam ne bu ñu koy tëral ci am xel dong lañ koy tëral fas yéene régler tey balaa jant bi so fee jant bi so guy waral ñu war koo soppiwaat ba mu des dëgg mooy yàlla nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam moo tax saa su nekk dañuy soxla diine mooy loo xam ne dañ koy gëm di ko yi xel te mën naa am doo ci mas a teg sa bët loolu mënut a nekk ci nit soo gisee tableau yi ñuy def ci tëli bi muy wax ak ñi dawal oto léeg-léeg mu wax ak nit ki foo xam ne day boole ak ka koy tere taxaw fa ki nga xam ne nag lim jàpp mooy lu lijjanti tey rek bu ñëwee te fekku fa kam fa fekkoon démb muy nit ni moom du faale tabla ba te moo ne tabla ba ñi fay samp table yi dox nañoo dox ba def ci ay xarala yoo xam ne boo ko rombee ak loo ko wër romb moo tax saa suñ ko jubatee léegi dañ koy bàyyi xel bu baax sàmmonteeg moom donte nit nekku fa ngir lan bañ ñu di leen teg ay daan di leen fayloo alal ju bari wala ñu di leen yóbbu ca kaso ba loolu nag ñi nga xam ne am nañ tawfeex gëm yàlla ñoom lépp ci seen mbir ñu aj ko ci yàlla nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam koy tere nekk fa ak moom bañ faa nekk la ñuy yamale nekk seen biir néeg ak nekk ci mbedd mi la ñuy yamale ndax lan bàyyi xel bis boo xam ne kenn mënu koo rëcc loolu nag bokk yi ñi ko jàpp rek ñooy nekk ci jàmm di ko dund ñeneen ñi ci des ñu def loolu nit ñi mooy ku nekkoon ci ab ruqam di fa wéetal yàlla di fa moytu li muy moytu bu génnee ci mbedd mi ñu ne ko génneel ci biti su génnee ana ñu koy fëkk ay njugu ba ngi naaw ci kaw jaww ji ñoo xam ne luy naaw moom kum këf fa mu koy yóbbu su ko fa dellusi wal naaw kooka mën naa yeex a dellusi yàlla ñu ci yàlla musal moo tax jullit yépp ñoo am aw sas ci jàkkarloo ak tomb yi nga xam ne moom laa bëgg a waxtaane moo xam muy jullit boo xam ne alluwaam soreegut waaye ku gëm yàlla ak ki nga xam ne kilifa diine la tudd ak boroom xam-xam kilifa diine ak boroom xam-xam nag saa su nekk dama leen di tàggale wala koo xam ne ku ñaw la ba lu mu gëstu mën na koo xam ñoom ñett ñooñu kenn ku ci nekk jamono jot na soxla na ko mu dugal loxoom ci lii nga xam ne mooy dëkkmal jullit yi ba nar leen a yàqal seen pës-pës nar a yàq seen ëllëg ndax bu leen mënalu dara it mën naa jaar sàkk ci seenu njaboot boole leen nag njugub yooyu nga xam ne fu ñu xas ba dugg
njugub mënu ko faa génne te njugub amut lu muy fëkk ngir su ko yéene delloowaat moo tax yar bi mata jógaat taxaw tem bañ a may kenn bunt bu muy jaxasoo ak li nga jéem a defar ba di la ci indil yoo xam ne saa su nekk mën ngaa gis benn couleur rawatina nag ñi nga xam ne ñoom la yàlla teg loxo ñu war a teg loxo ci li yàlla moom lépp ñu tudd ay kilifa diine bokk yi ay yëf yi ñu ngi koy wax waxee ci rajo bi ak ci télévision yi di ko bind muy tasaaroo te fekk jubluwaay bi du weesu wut nit ñi miin ko rek ci seeni nopp ba duutu gaaw ba ci jëkk mooy planification familiale léeg-léeg nga dégg ñu woo benn xam ne ñoo ko tànnal seen bopp mu rafetal ba nga xam ne ab jullit mënu koo ñàkk a def walla boog beneen tomb muy li ñuy wax xëpp ijhaad avortement fekk bii médicalisé nga xam ne léegi li ñuy lay ne moo tax ñu war koo daganal mooy nee nañ su fekkee ku jaxasoog jigéen te wurta jaxasoog moom ba nër ëmb war ko caa topp foofu walla koo xam ne daal bëgguta ëmb ndaw lay yu dëng ki nga xam ne daa jaxasoog ku wurta jaxasool ñu koy wax inceste lañ koy tudde baat yi ñu jëfandikoo walla jëfandikoo muy ku séq ak doomam dim jur walla jarbaatam kum jur moom walla ñu jural ko ñu ne loolu moo tax ñu war ko daganal waaye loolu kay kilifa dina am na ci wàll gannaaw moo jur doom ji nañ koy bu ci penc ma rey ko su fekkee doom ji la te moo ko ci jublu nañ ko yóbbu gannaaw amagul borom kër ci penc ma duma ko ay yar téeméer yar yu saf su masee sëy yi ñu rey ko loolu wàllu kilifa diine yi la waaye ijhaad moo yàq leneen la am na ñu koy def ngir wax ne suñu amee doom duñ ko mën a dundal am na ñoo xam ne dañ ne li ñu am ci doom doy na ba tax saa bu ñu ëmbee dañuy fexe ba avortement médicalisé bi ñuy wax te bëgg koo daganal yàlla nee na woon ci alxuraan góor ak jigéen daf leen fay indi ngir loolu tardamam nit daf cee feeñ moo leen bindee fi yàlla bind ci kaw suuf doon lañ ko waxtaane keroog ñoom ñépp li leen tax di wuti seen moroom du bànneex kese waaye jur ay doom moo ko waral ñoom ña nga ca la leen yàlla binde woon mooy li muy wax ci alxuraan li diini xanifan fitrata allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah su fekkonte ne xar yi ak bëy yi ak nag yi dañuy def planning familial ak ijhaad médicalisé bu dee xar la ku bëgg a tabaski fu mu koy jële ña ngay def seen obligation su dee màggal la fi ñuy jële ay gëléem bu fekkee gëléem yi dañuy planifié ak nag yi wala ganaar yi fi ñuy jële ay naan bokk yi leen delloo siwaat te kenn ku nekk yanu la mu war a yan waaye gis nañ fi it ñoo xam ne nee nañ garaawul du dara danañ ko waxee ba nit ñi miin ko loolu it li kilifay diine yi am nañ ci wàll wu diis gann guñ war a yanu ndax góor jigéen mas naa tax yàlla faagaagal nit ñu bare bari benn yoon ña ca bokk ak ñi ci waaye góor jigéen nit su yaatoo léegi tey jàkka yi duutu fees ndax góor ak góor duñu am doom mukk jigéen ak jigéen duñu mas a am doom kon loolu it kilifa diine am na ci wàll bu baax a baax wàll yi mooy képp koo xam ne mi ngi défendre góor jigéen waxuma góor jigéen ci boppam moom góor jigéen moom ci boppam àtte nañ ko ba noppi moom Touba ak li ko wër moom góor jigéen bu ñëw bëgg fee installé si bay ba mu jënd ba melam feneen ba defar ko ba mu mel na muy bëgg mu ñëw Touba duñ xaar yàlla di ko àtte wala mu koy rey dañu reyaale déedéet ku dem ci hôpitaux yi da nga gis ne danañ xool nit ne kii li nekk ci tànkam bi wala li nekk ci loxoom yi suñu dëggut loxo bi wala tànk bi mën naa wàll yaram mi faat ko lu tax ñu nangu loolu dagg tànk wala dagg loxo wala dagg ay baraam te nanguwuñoo seet ci biir nit ñi koy def lu yàlla tere
te mën naa teg nit ñi ko défendre kilifa diine lim ci am wàll mooy kuy défendre góor jigéen mu bañ koo recevoirati bu ñëwatee këram mu bañ koo gis te bu demee ñu tibb bu tànki oto ba mu duggoon sa tuuri ko ca àll ba fu kenn nekkul ba it kuñ fi defati ministre boo xam ne day wax lu jëm ci défendre góor jigéen wala yi ma tudd yépp tamit yàq pas-pas yàq nit ñoom ñépp ñu maase taxaw ne kooku nañ ko folli du fi nekk ministre du fi nekk député du fi nekk bam ne gàññ buñ ko defee ak buñ ko def ak itam kuñ ne góor jigéen laat ña koy défendre ñépp ak yi ñuy jëfandikoo yépp lu ñu leen ca mën a jox ak nu mën a tudd ñu bañ koo jël tey digle kenn bañ koo jël ndax bokk yi Sëriñ Tuubaa moo bind ne wajtanibu xultata li annaha min aqbahi al ashyaai wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim képp koo xam ne jëflante naag kuy def lu yàlla tere bam ne fàngaaral te rey waroon ca te reyeguñ ko sëñ bi nee na ku jëflanteeg moom mu jox la sama mbokkum Saalum waxoon dafa am ku fi nekkoon président de la république mu aay ci moom lool te jamono yàgg ya jamono Senghor bu ñuy wax ci Senghor mbule kaddu moo leen di ëpp ay lay yuy tax ñu bañ Senghor woolu ko jox ko oto bu muy war ak bu muy def ay bagaasam ak ceeb bu bare xaalis mu def ci poosam bis ñuy wax ci saa bu ñuy waxati ci Senghor mu jóg dem wala mu noppi ñu ne ko lu tax doo wax mu ne fa ñu ma leel kat mënatuma wax bokk yi leel boobu ñuy leelaate mën nga ca suur léegi lekk ko suur gëmmentu nelaw yeewu mu rees yàlla di la xaare nag bu ëllëgee buy sédd waaja fawuñ séddale la ci moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon tere woon ijhaad moo xam te bii la wala taqlidi bu mu ci man doon lislaam da koo tere yonent bi moo ne woon wut leen ay soxna te fas yéene jur ay doom yu bari te def leen ay jullit ndax bu ëllëgee damay puukarewu ci kaw ñeneen ñi ca des ñi nga xam góor ñi dañoo tànnoon duñu am soxna jigéen ñi tànn duñu am jëkkër ba dee ñooñu dañoo war di wàññiku li jaadu mooy wàññiku bu fekkee góor du am soxna jigéen du am borom kër dañoo war di wàññiku moo tax boo dégg Sénégal ñu naan 95% ay jullit lañu 1960 ba léegi loolu ay nax mënu ko weesu 1960 ba léegi bari na ñoo xam ne ñi ngi taxaw di wax te booba ganeeguñu àdduna te am nañ ci doom xanaa luñ néew mën na 96% ndax dolli ko ne ci moom ñeneen ñi nga xam ne duñ ami soxna ak i doom tey dee lu tax ñu war a nekk 5% ba léegi ay nax ci biir nekk ci biti soo waxee nag lu ñuy tudde ay ONG ña cay nekk koo ci ne doo ab jullit ay bëgg a doon mburu sarax te dañuy bëgg bu ñu faatoo ñu yóbbu leen denc leen Tuubaa wala Tiwaawan wala Yoof te woote naan góor jigéen ñi amuñu fi benn jafe-jafe ci réew mi ils sont à l'aise li ñuy wax avortement médicalisé itam normalement ci sama gis-gis ku ko laaj gis-gisam ab jullit kenn laaju ko gis-gisam lu alxuraan wax lañ ko laaj wala lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yonent bi moo taxoon mu ne bu ngeen dee takk soxna sax seet leen néexut a xam waaye dee leen takk jigéen juy ami doom ndax bu ëllëgee ngeen mën a bari te bokk yi ña jiitu woon ak ña leen jiitu woon suñ defoon nii gaa yi wax ñu ñëpp mën nañoo bañ a ñëw léegi wala duñu mës a ñëw moo tax ñi koy tuddee ONG wala défense nangam ak xaqi xale ak xaqi jigéen dara ñoru leen ci lu may lu ñu def ci seen jiba kepp buñ ko laajee bañ jox leen ko faw ñu dem taree ji ko rek ndax xoolal kuy xale bu jigéen ba ñuy bëgg a dogal ne ku amatul fukki at ak juróom-ñett bu ko kenn takk te may ko bu fukki amee fukki at ak ñeent mu tàmbalee wut aw far loolu fu mu tege ak koo xam ne dañ naan dañoo àgg ci moom te xale la
bokk yi lislaam xamle ak mag ak bàyyi ma njaaloo la xam njaaloo moo xam muy mag wala ndaw wala góor wala jigéen wala bàyyi ma su dee ku amoon soxna ba noppi nañu ko woo yóbbu ko ci penc ma rendi ko foofa rey ko su amagul soxla ñu duma ko téeméeri at fekk ñépp a ngi toog boole ko sanction yi ci sariya teg moo tax jigéen ñi nga xam da nga leen di gis ñu naan jigéen ak jigéen ñoom sax koo ci gis doo xam góor la wala jigéen la seen adduna jeex na ba noppi xeex nañ koo xeex ba amatuñ ay xol xamatuñ lu ñuy bëgg wala lu ñuy bañ ñu bëgg cee dugal ñi nga xam ne ñoom dañuy soog a dugg adduna di leen naatalal jaxasoo boo xam ne du jaar ci yoon ba dara mën na la caa bañ a fekk yu nekk ñi ngi koy wane naan soo ko dee def lii soo ko dee def laa moo tax bokk yi ku naan ku amul fukki at ak juróom-ñett bu ko kenn takk te bu amee fukki at ak ñeent nga defal ko promotion ci téléphone yi lu muy lu muy doy téléphone muy woo ku ko neex bul ko ay ordinateur ci fa muy jànge lu mu ko fay doyee te am ku koy jàngal ci kanamam di nit kon li na ci biir lañu ko wax waaye kilifay diine yi ñoo ci ëpple wàll maa ngi koy delluwaat ñoom seen wàll mooy jóg taxawu jullit ñi te génn ci ruq-ruqaan yi yiy dugg tey xam li xew tey orienté nit ñi ni rajo yi orienté nit ñi ak télévision yi ci fi ñu war a dem ak fi ñu warut a dem ndax responsabilité la boo xam ne dañu koy laajante bu ëllëgee te bokk yi bés la boo xam ne bii le Cheikh ñëwee fi nga ne Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ne ko yuuxu mën naa fooge am fuñ ko fooge wut fañ ko fooge mbaatee fañ ko fooge wut nag yuuxu ya mooy laan ñun ñëpp di natal fees dell ñu leen di natal ñi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaaw fees la dell muy xalaat ba xam bu nattee dana fees dem de loolu ceetaan mën na ko teg nit moo tax ministre bu ñu fi falati wala gouvernement sax laay wax kilifa yi diine yi dañoo war a settantal ña ñuy fal ñu muy doon ndax ñuy liggéeyal réew mi lañ bu ñu dee ñuy liggéeyal réew mi mu baax waaye rawati nag koo xam ne dal waa réew mi seen diine te diine Sénégal mooy lislaam ndax li ñu wax ne ci la ñuy atti nit ñi ay nax kese la nax yim doon mooy yoon woowu ba ñu ku takk ci jàkka ak la muy àndal lépp loolu diine la ba ñu it nga wutal ko te woo ci lay am carte d'identité ci lay am passeport ci lay am carte électeur ci lay am permis de conduire waaye bu faatoo it wàccaay wi lislaam di waajal ab julit ci lañ koy waajal te yoon woowu nangu na ko moo ne yoon woowu nangu na it miraas ña fay dem di jàmbati mooy koo xam ne ab xolam day rumburum dëgg ci li yàlla wax ba noppi te udxulu fi silmi kaafa la alxuraan wax ku doon ab jur da nga koy doon te lislaam ku mu neex mën ngaa dugg waaye ku mu neex génn nag moo tax li fekk jafe-jafe amut ci miraas mi léeg-léeg sax ñu jox koo xam ne warta am far li gën a garaaw jox koo xam ne warta am bi ko yàlla di wàcce dafa am yoo xam ne tegu ko sax ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul dafa jaar ci moom jëm ci jullit yëpp miraas bokk na ca kenn ku ci nekk la muy am fi la ko yonent bi jànge ci alxuraan dem bàyyi ko fi mu nekk fi mu war fee nekk ba faw waaye léeg-léeg nit bëgg alal mooy topp xutuwaat ba dem kalaame ji ci foo xam ne buñ koy àtte en tant que ab jullit duñ ko ne alxuraan nee na duñ ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee daal di ko jox loo xam ne wóor na ko ne moomu ko yamale fa góor ak jigéen te lu tax góor war a am lu ëpp li jigéen xikma boo xam ne xikma baaliga la ci gën a simple rek mooy yàlla xam lu tax waaye jàngatkat yi gis nañ ne gannaaw góor mooy yor jigéen ar rijaalu qawwaamuuna ala nisa moo ko war a yor suñ tolloo jigéen ji amu ci seen soxla te day ñëw di jàmbar góor gi soxla am loolu xel du ko nangu te alxuraan du wax ak nit ñi lu ñu mënta xam moo tax li ñuy wax mooy kilifa diine benn réew mi si bokk yi amul kudub jullit jullit yépp amul ci kenn koo xam ne amul benn mu doonub tijaan wala mu doonub murid wala mu doonub xaadir lu tax ministre bu nekk mën na ko feefal ONG bu nekk mën na fee judd di dal ci seen kaw pas-pas yi di dal ci kaw seen yi nga xam ne kenn waru koo laal
te bokk yi am na réew yu jullit yi am na ci tey bala ñoo def watey député yi dëkk ca gox ba yépp dañ leen di yóbbu ci sëriñ ba seeni këyit ñu xool ko settantal ko ba ne kii de war na koo mën a doon bu dee gouvernement ñu fal ministre yi noonu ak directeur national yi noonu waaye bokkale yi di ko jox ñoo xam ne dañuy xeexe sénégalais yi ci seen diine ak seen jikko ak seeni aada ak seeni cosaan loolu kilifa diine am na ci wàll wu rëy waaye nag kuñ xas ba leel dootoo wax dara la sa mbokkum salama man fa ñu ma leel de leel boobu yi nag bokk yi kuñ ko leeloon da ngaa war a gëq fexe ba looju ko mu génn te nga bañ a jëlati ndax soreetu dara lu nit yàgg-yàgg ci kaw suuf boo fi amee téeméeri at da nga wala nga sonal nit ñi dootoo xam dootoo man loolu nag nga xam ne dañ la koo leeloon fa ngay jëm di fa tëddi yàgg fuuf te moo gën a metti fuuf te loo fa yablewutoon doo ko fa fekk wala ñu yónnee la ko fii te li nga fiy bàyyi su fekkee ay leeli kese la luñ ca def ci lu baax moom xëy na mën nga caa am tuuti waaye luñ ca def ci safaan yaa cay ëppale ndax yaa ko fi bàyyi moo tax doy na sëkk nit waaru doy na sëkk nit faju ci nekk pas-pas suñ ko nettalee la doon dal gaa yu jëkk ya ci ay natt yoo xam ne dañu koy def yàlla ne déet ñu ne axa kay mu wàcc ko ca saasa kii loolu jëlatul xaar yàlla muy wàcc ab nattu ci kaw ña koy def waaye nit ñi ñoo ko war a faj ndax nit ñi ñoo fi nekkal yàlla inni jaa'ilun fi l ardi xalifatan inna ja'alnaka xalifatan fi l ard mi ngi ci alquran kon nañ jël seen responsabilité gëm yàlla te doyloo yàlla te xam ne ku dund da nga dund bàyyi ma yaa ngi nii jur gi ci àll bi am na ci ñoo xam ne ci seen we lañ dëkk guddi ak bëccëg ndax dañ leen di wër di leen bëgg a jàpp ñeneen di wër di leen jàppit loolu lañ am ndigalam te la ñuy dund bu ñu ko defut duñ dund kenn ku ci nekk ma nga ca la mel na mag doon na ko fi misaal naan yi niroo ak juri kër yi te ne ci àll bi lu mel ni bëy mu jël kéwal lu mel ne nag mu jël kooba lu mel ni xar mu jël baroom ayib nee na ñooñu dafa jeex amut yaram day mel na mu war a mel leer nañ ndax lan ci loxo yàlla la nekk waaye bëy mi nga xam ne nit a koy jël moom ko ne maa ko moom toxoo na ci moo melu yàlla ci sama loxo la nekk wala xar wala nag ñoom ngay gis mu dox ba yàgg mu loof mu metti te moo ne ñiy fàggu ndox mi ñi gën a mën a fàggu ndox mu baax ñoom la dëkkal muy nit ñi gën a mën a fàggu ab dund te du ci sonn ñu dëkkal lu tax muy jeex ak a loof ba mën a tuuti mën a jóg daane ci yeneen loxo lu loxo yàlla kon mas moomu nga xam ne mi ngi dugg ci dimbali ci réew mi bu ci ndax état moom mënu koo àtte nee na état mënut a àtte góor jigéen mënut a àtte ku def avortement mënut a àtte ginnaaw mënut a àtte ne nit ñi di àtte seen bopp koñ buñ ko xam ba mu wóor kooku moom nañu ko rey te bañ koo suul bu dee Tuubaa suuf Tuubaa du ko soxla noonu ko suuf Tuubaa seexloo noonu la seexloo koo xam ne day défendre góor jigéen ñi te lu mu leen jaral dana ko jaral jullit yi ndax bokk yi ñi nga xam ne bi mësaan di génn seeni kër dañuy wax seen waa kër lañ bëgg a wax ndax xamuñu danañ dellu seen déet léeg-léeg sallallahu alayhi wa sallam ne diw su daanoo na diw jël drapeau bi kooko day faatu kon te du tax mu joxe drapeau bi de da koy ŋàbbu bañ daaneel ko kooko jël ko mu ne bu diw daanoo nañ ko jox keneen bu diw faatoo daanoo nañ ko jox keneen mooy day faatu rek te du leen tax a wàññiku du leen tax a dëpp moom la Sëriñ Tuubaa daan wax ne wa qaatalu man qad naa humu safiu shufaa xatta alxubaaru sataa bayna jabanin wa kan kon nag lu mu jaral ONG daf ko war a jaral jullit yi te am na ci jullit yoo xam ne ñoom duñ ci waxante ña nga daas fanaanal ba ñu ci dara benn ñu yóbbu ñooñu sawara wala ñoom ñu yóbbu leen aljanna la yéefar ba waxoon ca yawma badrin ne tànn leen ci seen sappe si yéen jullit ñi ñoo xam ne dama leen di yóbbu aljanna léegi wala moom ñu yóbbu ko sawara
waaye ba gaayee génnee ca sàppe sa ña dem aljanna ñëpp bëggoon dem ajjana ñëpp bëggoon dem ajjana waaye ña dem sawara ñoo gën a bari fuuf te ba fi mu toll nii loolu bokk yi du fi jóge léeg-léeg nga dégg tàppet boo xam daf naan jihaad jeex na léegi jihaad ni muy jeexee te la moo tax benn boroom xam-xam bu dëkkoon Masr mas naa dalal kenn ci waa Sénégal ku siiw ci xam-xam ak jàngale ne ko looy liggéeyee mu ne ko damay waaraate ak woo nit ñi dal di defar seen pas-pas bu wér mu ne ko ñaata mu ne ko mësu ñu ma jàpp mu ne ko ñaata yoon lañ la mas a jéem a rey mu ne mësu ñu ma jéem a rey mu ne ko kon waxagoo dëgg kon bokk yi warugalu jullit yépp la seen diina jaral leen dara ndax fii lu ñu fi yàgg-yàgg dañuy dem rek te war nañoo fexe ba ruu yi di dund saa su nekk liy dundal ruu yi nag mooy ne tegg fii madda te jàpp pas-pasub diina bu wóor boo xam ne lu néew dana la jaral dara mënoo seetaan mukk kuy def nangam ci sa kanam te fekk musiba ma mën naa bañ a yem ci moom nga di ko fa bàyyee ndax lan ndax maslaa ndax dara liñ logoon nañ ko yàbbi loggi ko lañ wan noonu ñu looju ko te ne mu xëy génn ci ëtt bi def na sallallahu alayhi wa sallam doon def di wax ak nit ñi wajhan li wajh ba amul wenn waxtaanu jullit woo xam ne mënoon yonent bi sallallahu nee na woon ne ko wuutu ko ba ci murit gii nga xam ne ci la ñu nekk néew na lu ab murit di def te ku xam gëstukatu jaar-jaari Sëriñ Tuubaa mënuloo ne Sëriñ Tuubaa nee na ca woon nangam musta noppi musta selaw saa su waree génn saa su waree dindi saa bu waree def ba ci jamono yu mujj yi Cheikh Abdoul Ahad yàlla na ko yàlla fay toll na jamono yoo xam ne saa bu ñu ne Sëriñ Ibrahima may wax ci rajo bi kenn fu mu fekk nit da nga naan teg ba xam ci yow lay waxam de ba xam li nga nekk te du noona xam na ko ba war caa wax ak yow kenn xam fi nekkoon yoo xam ne Sëriñ Ibrahima mooy na dakk bis ni ki tey ñaata nit fi nekkoon yoo xam daf ne nañ leen téye teg ci ñoom loxo en attendant kon loola wër ta jeex yan bi lu diis la bokk yi xoolal moo xam ngay muqaddamu tijaan wala ab seexu murid wala ab sëriñ nit wut alal ba am ko ci anam gu metti takk ko def ko ci jibam fas yi ne dara du ci laatu mu nekk la ba nga génn mu jox la ko ñaanal la nga yàgg fi kooku am na lu ko war am na lu la war ci moom mooy foo seen moona li gën a néew gannaaw yaa dàq seen yaa gën a mën a xam ndax ku ne dina ñëw ci yow nga ne lële taxaw